dafa am lu nekk ca xasida ga ñuy wax silkul jawaay fi axbaari saraay waaw qul a'uuzu bil falax min sarri saahu isa sahaq waaw ay baat la yoo xam waa kiis la waaw wax nga dëgg de koo ko bindal yow mii baax na rek waa jaa ngi nii de da nga ca jot examen maa ngi ñaan ku am mbokkum taalibi mu am silkul jawaay na ko bindal élève buy def examen dëgg la mu nga ca biir de wax nga dëgg de biir la de wax nga dëgg de waa ji ku doy waar la ndeysaan dama ko daan bind di ko jaay kay dama daan bind kiis di ko jaay di ko booleeg lem kiis gu doy waar la am ku ma woo ne ma kaay ma ñëw bëgguma tudd turam waaw ne ma kaay ma jox la lu gën a gaaw lu waaw koo ko jox yaakaaram du tas dëgg la muy lii may wax qul a'uuzu bi falax min sarri saahu booba xam nga ay manaakihu lladi qata waaw yooyu mooy jiitu woon waaw muhammada dëgg la summa aliyan wa sulaymaana am dëgg la xawaa faafuuran wa zaliqan boolaa xadijatun aisatun lil mustafa baax na rek fatimatun balxiisun waaw zeynabun kafa wax nga dëgg de laa ne woon gis nga wax nga dëgg de mu ne ma kaay ma jox la lu gën lool wax nga dëgg de waaye maa ngi ñaan képp ku ko ciy def rek waaw yàlla la sama borom jox nga dagg ko d'office dëgg la xam nga da ngay ne ci kër di jàng nekk élève ñu naan la topp sëriñ bi ak njàng mi xasida ak daayira yi waaye mos leen lii seeti leen sëñ Moustapha Seck ca gis non nañ seeti si ñaar bi doon rek mu génn ko man ku ma woo ma baaxee la ndeysaan dama koy maye sa defaat ni damay woo ma ne la am nga WhatsApp xaaral ma yónnee la ko nga bind ko barke Cheikhul Khadim dëgg la dëgg la ku ko jëfandikoo sa yaakaar du tas mukk ci examen dëgg la wax ku nga am dëgg njaboot guy jàngit bindal ko wax nga dëgg de loola dinaa ci dimbali ñu bare incha allah groupe bi ñu bëgg a ubbi nag ci xasaay rek ànd kook sëñ Moustapha Seck ndeysaan da ngeen di woote ci seen sama numéro